jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi bés ko. tur bi nan la. Mame Fallou macha allah mu ne bu ñu waxante dëgg te yàlla tax mais kenn nañ gëj a julli. kañ laa gëj a julli man nag su ma waxee sama diggante ak yàlla rek boo ma gëjee julli mën na weer. def na weer waaw. mais loolu lu ko waral. par exemple da ngay julli xam nga boo jullee dëgg la julli wax da ngay julli doo julli pour intérêt. waaw mais waa ji boo ko ñaanee dala war a may. mais da nga am say soxla ñaan waa ji du mooy la yow tam nga téye sa bopp loolu kese la. moo tax daal parfois nga dimbali ko. par exemple tam ma téye sama bopp de loolu kese la. mais parfois boo téye sa bopp bu téye boppam du métti. moom du téye boppam xam naa ne moom du téye boppam. yow xam naa ne man su ma téye sama bopp. ci la affaire yi di gën a gaaw. ci lay gën a gaaw. te man su ma dee julli damay ànd ak seytaane. waaw maanaam su ma dee julli man affaire yi du gaaw mais su ma julliwul affaire yi day gaaw. kon yow kon da nga préféré xaw a pause julli gi pour affaire yi gaaw. dinaa pause nag mais dinaa ko boole ak ay safirulaa dinaa yor sama kurus di wéer di daal waaw. mais dama ko bàyyi définitivement mais man sama xel mi ngi ci moom maa ngi koy sant di julli jëleen ci bi président ma laal sama kurus waaye nag bu xoolee fee man dama xool fee. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. daaru sunna ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen ñaanal jàmm di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole defal jàmm yàlla nu yàlla may dégg ci diine ndax képp ku mu namu ci yow yiw daf lay déggloo diine. amma vidéo bi ma teg sama loxo mu nekk vidéo bu doy waar vidéo bi yéeme waaye vidéo bu bari loolu ay musiba yi nga xam ne waa ji wax na ko subhanallah. ki nga xam ne dañ koo laaj ne ko yow kañ nga gëj a julli moom mi ne mën na weer loolu musiba la julli nga xam ne moom mooy kenok islaam gannaaw baatu seede yi julli moo gën a màgg ci li ñuy def yow nga toog weer ne julli woo ko loolu rek musiba gën a rëy loolu. ñaare ba moom mi ngi naan waa ji da ngay julli boo ko ñaanee du la may mu téye sama bopp subhanallah. moom mi kan leex waa ji moom mooy yàlla leex waa ji de ndax yell na ci julli mu naan yàlla waa ji yaa subhanallah. loolu musiba la borom bi subhanahu wa taala kenn du ko melal lu mu melal lu boppam yàlla dafa ne laysa ka misli shay kon amoo droit naan waa ji yaa subhanallah. ñetteelu musiba bu moo di moom naan mooy julli boo koy ñaan duma may. kan moo ne ku julli rek boo ñaan yàlla daf la war a may kan moo wax loolu ñaaw mooy julli mooy ñaanee duma may kon damay téye sama bopp. laa ilaha illallah lii de aw nit ku réer doo ko mën a wax damay téye sama bopp duma jaamu yàlla ndax yàlla bu ma ko jaamoo bu ma ko ñaanee duma may kon nag damay bàyyi jaamu yàlla yi kon mbir yi si lay gën a yombe si lay gën a neex yaa subhanallah. li borom bi subhanahu wa taala wax naan am si nit ñi ñoo xam ne dañuy jaamu yàlla ci benn wet rek feeg mi ngi neex rek mi ngi ñooy jaamu yàlla waaye feeg problème am na rek dañuy bàyyi jaamu yàlla ñooñu perte nañ àdduna yaa subhanallah. kon mbokk mi vidéo bi ay musiba dong la waaye nag aka neexoon ki nga xam ne moo koy laaj nii mu daal di koy leeral bu fekkee xam na dara si diine mu daal di koy leeral ne benn nit ki warta toog ay weer te julliwul ndax julli lu màgg la. ñaare moom mooy yàlla kenn du ko melal li nga xam ne moo di waaji yaa subhanallah. ñetteel ba mooy amul fenn fu yàlla wax ne képp koo xam ne da ngay julli rek bu mu ñaane ma lay may. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne doon julli ba ay tànkam di néew yi ànd ak loolu doon toog weer wala ñaari weer këram cin du fa tàkk. moo tax Sénégal fu ñu toll ci riir sori na lool yàlla na yàlla gindi ñu te gindi leen. barakallahu fi nafi. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di nuyu mbokk yëpp nag. axi yow yaa tax sax ma seetaan vidéo bi waaye vidéo bi
li ma ci njortoon dong moo ci am moo taxoon des fois du ma koy faral di seetaan ndax ñi nga xamante ni ñoom ñooy dëkk ñii micro ñoom ak ñi ñuy dëkk micro daanaka tanante wuñu waaw wala bu ñu tanantee itam bëriwul ndax damaa xam ne nit ki naka nga koy dëkkee micro muy tuddee yàlla subhanahu wa taala waa ji ba pare yow nga bàyyi di ko seetaan noonu ndeysaan moo tax vraiment waa ji su fekkee mi ngi ñuy déglu moom mii ki nga xamante moom moo yore micro trottoir bi na ragal yàlla subhanahu wa taala am na yoo xamante ni boo koy def day fekk nga mën ko waaw nga xam la mu laaj waaye bëgg dékk nit micro bëgg benn style wala bëgg doxalee nenn ba tax ngay suufeel l'islam ak suufeel yàlla subhanahu wa taala wala ñu koy suufeel sa kanam nga toog ba pare yow nga ne yaa fa représenté l'islam yow nga ne l'islam ngay ñëw di leen di laaj moom ngay tasaare. beneen bi mooy lii moom jikko sénégalais la wala jikko doomu aadama la moom mooy que ne moom jàpp na ne su fekkee ne day jaamu yàlla subhanahu wa taala am na ci ñoo xamante ni ñoom moom bu ñuy jaamu yàlla rek dafa fekk ne dañoo banque am ñeneen ñoo xamante ne comme contraire bi comme kii jàpp nañ ne bu ñuy jaamu yàlla da leen di xañ waaw loolu li ko waral nag moom mooy que ne dañuy gis yéefar yi ñu am wala nga dëkk koo xamante ne moom dafa weddi yàlla daanaka du julli du woor lépp lu bon lu nekk mi ngi ci waaye terewul moom mi ngi yaatule ay wërsëg ak yu demee noonu su ko defee muy xoolee foofu te fekk mbir yi nekkul foofu mbir yi yàlla subhanahu wa taala moom mooy xool ku ko neex mu yaatalal wërsëgam mooy xool ku ko neex tamit mu xatal wërsëgam waaw ndax yàlla dafa am lu muy doxaleeg jaamam yi xam na jaamam yi ñan ñoo ci yeeyoo wërsëg wu yaatu xam na ñan ñoo ci yeeyoo wërsëg wu xat xam na ñan ñoo xamante ni ñoom buñ leen joxee wërsëg dañuy bew am xam tam ñan ñoo xamante ni buñ leen xañee wërsëg loolu moom mooy gën ci ñoom mi nga moo tax nit ki moom day ñaan yàlla subhanahu wa taala rek lépp lu ko yàlla wërsëg mu xam ne xëy na loolu moom moo gën ci moom waaw yàlla nee na di ngeen bëgg benn mbir fekk mbir moom gënul ci yéen ngeen bañ benn mbir fekk mbir moom moo gën ci yéen yàlla moom moo xam yéen xamoo leen kon noonu la. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz Mané xayaakumullah xam nga budul waaj yi di keneen def naa keneen ki la ñoom ñooy faral di def genre émission yii nii jamonoy màggal gi xam nga ban émission lañ def dem yor seen saak wane ne ay suñu màggal gi ren gi tey dina neex de ba pare di dugg ne nee dañuy jàngal di dugg oto ne nee dañuy jàngale ñaanu dugg oto mbokk yi xoolal ma loolu noonu yow lan ngay wax naan ay suñu màggal ren dina neex ak yu demee noonu pour ne yow da ngay jàngale ñaanu dugg oto su fekkee ne da nga bëgg a ñëw jàngale ñaanu dugg oto duggal ci oto rek nga wax ne kuy dugg oto ñaan bii ngay wax subhaanallazi saxxara lanaa haadaa maa kunnaa lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbinaa munqalibuun ba mu jeex nga wax loolu lan moo ci indi ay naan suñu màggal ren bi dina neex ak yu demee noonu ay yore saag yaa ngi encouragé ñuy dem màggali ji te donte yow da nga ne da nga cee jublu jàngale mais loolu caaxaan la. salaamaaleykum wa rahmatullah Daaru Sunna ñu leen di ziar leen nuyu di leen ñaanal borom bi tabaaraka wa taala dafa ñu tawfeex dafa leen feen ñëpp Abu Jamil bu dee bi de dama ko seetaan waaye wax dëgg yàlla doy na war daal dafa daw yaram daal ndax comme ni ñu ko waxee noonu ki talal micro bi lu toll ni bàyyi julli ak nit di saboté suñu borom tabaaraka wa taala ñu nga talal ko micro mu saboté yàlla dajul julli ngay xaqataayu di ree nga orienté ko ragalloo ko yàlla
xamal ko ne julli moom farata la orienté ko ngay xaqataayoo maanaam daal yàlla xam na ne ki posé question yi ak kuñ koy posé moom différence bi bariwut yàlla nañu borom bi def ñu tawfiq wala barakallahu fii